الصدق ياتي عند بابك يا جليل ذنب جد بلطف يا إلهي. li gën a fees ci boppu yéenekaay yi Babacar nuyu nañ la dégg nga yàq sa socc bu gudd nga tey da nga yeewoo socc quoi le quotidien laa koy tàmbale. daa bëgg kii kay ku fas yéene ree la. xam nga ku mu bëgg ree waaye bëgg naa retaan ku fas yéene ree la. ku xëy di socc moom. waaw xëy rek yor sa socc. dañ laa dig ay ree. mais ni gën a daaw sàll rek le quotidien. le quotidien laay tàmbalee tey li gën a fees ci boppu yéenekaay yaw Oustaz nee na immigration irrégulière l'exil Canaries ginnaaw ba tey ñu yaakaaroon ne dina am wàññeeku mais dafa mel ni dafa gën a yokku lu toll ci junni ak ñaari téeméer ci ay way tukki yu jaar ca géej ga daal dinañu yegsi nag ca weekend bi maanaam ci weekend bi ñu génn nii foofu la ci archipel benn gaal maanaam akuk loccoo boo xamante ne nag mu nga rek accosté foofu la ca amoo 4 loolu yëpp ci ay way tukki yoo xamante ne nag tukki bu jaar yoon maanaam jaaree ci géej gi mu mel ni lu toll ci junni ak ñaari téeméer daal dinañu yegg foofu la sa archipel le quotidien ñëw ca ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar bi koy dëggal di bés bi le jour nee na Thiaroye sans nouvelle d'une pirogue partie de Kayar depuis 17 jours Thiaroye ba léegi benn gaal bu fa jógee yëpp lu bëri ci ay émigré dafa réer xamuñu fan la nekk seeni mbokk ñu ngi commencé di jaaxle déjà ndax lu toll ci fukk ak juróom-ñaari fan a ngi nii ba léegi gisuñu leen dégguñu leen la mer attente ba léegi ñu ngi xaar boo xamante ne xaar bu wex xat la ndax doo xam nooy def. Mon frère est parti avec sa femme et 2 de ses enfants sur les 80 portés disparus plus de la moitié sont des femmes. dafa yóbbaale ki nee na magam wala rakkam bu góor dem na ak ñaari doomam ba tey xamuñu ci lu mu nekk kii nee nañ aussi lu toll ci téeméer boo jël maanaam juróom-ñetti fukk yi ca ñoom yi nga xamante ne réer nañ ña ca ëpp ay soxna lañ juróom-ñetti fukki nit yi réer ñi ca ëpp ay soxna lañ amère attente ba léegi ñu ngi ca xaar ma ngir xool fan lañ leen mën a gisee wala dégg leen moom bés bi le jour ñëw ceeg ñun di ñu ko xamle ci xëtam libération la mu libéré tey jilee ne une pirogue portée disparue en mer moom it loolu la dëggal nee na gennu gaal goo xamante ne réer na Barça wala Barsaq partie de Kayar ñu nga jógee Kayar boobaak léegi fukki fan ak juróom-ñaar a ngi nii ñu ngi leen di xaar dégguñu leen gisuñu leen moom libération loolu la libéré tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di enquête la mu enquête nee na l'affaire se complique ci kan fi nga xamante ne moo di njaayum alalu ki président bi fi nekkoon di Léopold Sédar Senghor ca France maa ngi leen ko doon wax bi ma fiy jógee ci àjjuma ji ne dañ ko doon def vente aux enchères ci samedi gi dañu ko mujjee nag reporté mbir mi dañ ko mujjee ajandi ba jëmmi jamono ay bagages yi boppam la ñuy jaay ay bagages am waaw ay bagages boppam la ñu war a jaay yoo xamante ne moom moo ko moomoon mais ana weer yi mu daan sol weer yi mu daan sol moom nag da xam ne est-ce que bokkul ci bagage yi xañ na foog mu yónni Babacar mu gëstul ma Babacar laa yónni Babacar kan mu gëstul ma weer yee ba xam naa ni weer yi ko takk weer ko ba bëri xam-xam waaye yooyu ay mbiru cosaan la wallaay weer yi ni mu coupe bi moo rafet bi taarix la Oustaz yow boo ci doon jënd di nga jël ci bagage yi loolu nga ci doon soxla man day xam naa daal bàyyi naa ko bàyyi tonton Ndiaga rek moom mi jël verre waaw moom mi jël verre yi doo jël marak kisi waaye ki fi nekkoon président waaw dalay wan mu dem ba génn àdduna dem France ay bagages am duñ koy indiwaat ci Sénégal gi mu nekkoon président wala amuñu droit bi ñu war koo mën a jaay ñeneen war koo jël jëfandikoo xam nga ne waxoon naa leen ne état bi jël na ciy dogal am na président de la république jox na ci ay recommandations pour ñu war ko taxawin gi nag mooy def nañ ci genn jéego ba fi mu nekk nii reporté nañ ko xam ne balaa boobu dinañ am leneen luñ ci dogalaat mu ngi noonu enquête loolu la xëyee tey di ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ginnaaw enquête moomulee ak la mu enquête ca Léopold Sédar Senghor rek fa mu mujjee ca ay bagage am ya ñu waroon a jaay kii di Le Soleil moom dafa ñëw nee na nag le président fait tout arrêter mooy tontu gi ma leen wax léegi. ni ma leen waxoon ne président joxoon na ci woon dogal googu jëfee nañ ko ba fi mu nekk nii reporté nañ ko moom Le Soleil dëggal ko nee na le président fait tout arrêter. président bi daal ne dakkal na lépp moom président de la République nee na le ministre de la culture dépêché en France à la tête d'une forte délégation pour négocier le rachat de tous les objets et procéder à leur rapatriement au Sénégal
mooy li ma la wax léegi. ministre de la culture moom la ñu yabal ak délégation bu am solo ñu dem France ngir jël lépp loo xamante ne Senghor ko moomoon jënd ko. indi ko fi ci réew waaw jënd ko léegi delloo si ko ci réew mi. mais kon France dañ ñu koy jaay. dañ ko doon jaay. léegi mu ngi noonu Le Soleil en tout cas mu ngi noonu wax na ko ci xëtam bu njëkk ngi di ci indi ay leeral moom journal bi loolu la xamle tey jilee ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ginnaaw Le Soleil ak Dakar Times moom la mu xamle nee na l'expansion djihadiste vers le sud-ouest du Mali maa nga dem ci bitim réew danger aux portes du Sénégal jamono jooju yaaw sag bunti Sénégal maanaam ca Mali ak wàllum djihadiste bañ fa nemmeekoo bët sow réew mi ak yenn ñaawteef yi ñu fay nemmeekoo ko wàllu djihadisme ak lu ni mel nee na Sénégal danger bi daal mu ngi ci buntu Sénégal. danger bi waaw danger bi mu ngi ci buntu Sénégal li des nag mooy fexe rek ba bu mu fi dugg ñu naan li raam ci ñag bi la jëm. nañ fexe ba mu yegg ci ñag bi rek. yàlla bu mu dugg de. bu mu dugg yàlla bu mu dugg de. waaw yàlla bu mu dugg te li koy kii rek mooy gën a renforcer waat frontières yi. ak sécurité fàtt ko bu baax waaw fàtt ko bu baax waaye tamit jëfee jàmm ci biir. ci biir réew saa yu soble bu nëb mën na nekk ci biir. waaw yàq saak bi yëpp. voilà benn bu nëb mën naa yàq saako. waaw très bien. mat na bàyyi xel nag. mat na bàyyi xel. merci Dakar Times loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk di ñu araftu noonu ak tolluwaayu jamono li ñu wër l'info la mu informé nee na Benno pas du tout fair play keneen ku fair playul mooy Benno Bokk Yaakaar ndax lan pourtant de campagne bi commencé gul waaye dafa mel ni jamono ji ginnaaw blocage yi ñu def ci yenn ci ay adversaire am candidat bi moom jamono ji seen candidat mu ngi circuler normalement di def genre meeting ak yëglu pour ñu bàyyi ko xel ci élection yi ñu. te keneen mënut am loolu. comme dafa mel te keneen mënagu ko am ndaxte keneen amagul lu leer dégg nga ma. dafa waroon a. dafa waroon a yaa nag de. xam nga moom mën nañ xam ne moom. am na lu leer moom bokk na moom bokk na. waaw waaye léegi nag ñeneen ñi nga xamante ne bloqué nañ leen ak ñi waaj a bokk te xamuñu ba xam dinañ bokk am duñu bokk ak ñi bëgg a bokk dem bay waaj a bokk. far bokkuñu mooy sa genre bi dem bay bëgg a bokk te bokkuñu. xam nga ñooñu ñëpp tey jii moo tax nag l'info ne Benno amul fair play noonu la ko journal bi xamle ci xëtam bu njëkk moom l'information moo ñu ko informé Tribune nee na Amadou Ba campagne les opposants interdits de mobiliser jamono jooju moom sax dafa gën a leeralaat Tribune nee na Amadou Ba mu ngay baaka campagne mu ngay mobiliser fu ko neex alors que ne ñi nga xamante ne ñoo di opposition bi dañ leen tere sax far ñu regroupé wu maanaam ñu dajaloo dégg nga maam ñu dajaloo boo fa kii boo moytu lacrymogène fekk la fa Tribune moo ko xam ne de du samay kàddu da ngay jotali Tribune waaw moo xam le ne jamono ji nga xamante ne ñu ngi permettre ki bokk ci état bi muy circuler normalement ak defar mobilisation yu takkarnaase ñeneen ñi nekk ci opposition ñu ci bëri ñu ngi leen di bloqué te nanguwu ñu dajaloo moom Tribune loolu la yéegal tey ci Tribune bi di ko xam le ci xëtam bu njëkk de quoi le refus de la DGE de remettre des fiches de parrainage aux mandataires de Sonko est-il le nom ñàkkuk joxuk DGE li fiche parrainage kii di Sonko lan moo ko wundu ak la lu ko waral waaw lan moo nekk ci suuf waaw ci ban illa lañ ko teg joxaguñ ko ba léegi bañ gën ko bañal nii ngir jox ko fiche de parrainage am ji moo xam bokk na wala bokkul ak kii ba bu bokkul kay xayrun yow fiche de parrainage waaw da nga koo jox fiche de parrainage kay yow joxal gi bi nga war a jox fiche de parrainage rek moom bu demee wëri ba jël ay parrain oo mag def lépp te xam ne bokkul aussi moom la rek këyit boo war a joxe kay yow këyit bu nga war a joxe këyit rek lañ la sant nga joxe joxal këyit rek sa ngir jàll yaxay ci mu laana wallaay wala waaw moo gën a noppale doolu du jàmm ji waaw moo gën a noppale xam nga comme que xëñ na nag daa am lu nekk ci suuf xëñ na yu ñu yëgul xëñ na waaw xëñ na man ñun dañoo am lu ñu yëgul wala peut-être avtar kàlla ñu dem ci beneen xët di Sud Quotidien le jeu trouble de l'administration jamono jooju moom Sud Quotidien mel ni ku may tontu nee na daal refus d'exécuter une décision de justice défavorable au pouvoir blocage des caravanes de l'opposition bañ a def jëfee li nga xamante ne moom la justice wax ba tey ci administration bi de rax ci dool yi bloqué yenn ci ay caravanes opposition nee na jamono ji ak jeu boo xamante ne daal jeu bu nasax la
bu administration bi nekkee jamono ji Sud Quotidien moo ko xamle de man damay wax français après pour ñu dégg français. après ma tekk ko ci wolof. pour ñu sama classe bi déggul français yow doo ci dara. ah. doo ci dara yow waxal rek. merci jërëjëf mu ngi noonu. moom Sud Quotidien yow moom maa la garanti. merci jërëjëf yaa ngi fi ak tonton Oustaz Pape Kane. ku la laal ma laal merci ah. waaw ku la laal rek ba laal ko. merci jërëjëf man li moo tax nga neex ma. quand la neutralité de l'arbitre suscite débat xam nga lu gën a métti nekk ci match boo xamante ne arbitre bi dafa far nekk ci match bu arbitre bi di far. waaw c'est da ngay mel ni laala. mais waa Régis ñu ngi lay wayal de ñu ngi lay wayal neex waay. xam nga boo nekkee si match boo xam ne moom arbitre bi dafa far. xool wax ci jaar wax la gars yi ci Régis bi ñooy wayal sa waay. waa Régis. ñu ngi lay wayal. xam nga match boo xam ne moom arbitre moo far. yaa ngi dégg de. maa ngi leen di dégg bu baax jërëjëf jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf da ngay dugal bii yu leer rek. dugal bii yu leer. dugal bii yu leer duñ dox hors-jeu la. ndax duñ la kii wala loolu. ndax far gi bañ a feeñ. da ngay dugal bii yu leer rek. wallaay ndeysaan c'est ça ah waaye doy na waat de yow bañ nañ ko ba sax biir temps yi sax dañ fa teg lu ma téeméeri góol ba pare naan gisuñu benn góol lañ gis moo ko taxaw. tamit yenn saa yi boo demee bay dugal bi ñu jël bal bi ne bal bi dafa bënn nañ ko changé tamit. mënoo dara lay. maa la ko wax ki la boo bëgg demee bay dugal bii rek. ki la bëgg atta ñàkkal de. ki la bëgg atta ñàkkal. foo jaay ma atta ñàkkal. moom kay Sud Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. moom loolu la wax nee na le jeu trouble de l'administration ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ngir wax ci leneen ginnaaw Sud Quotidien keneen ku wax leneen di yow Oustaz. fu ko wax feneen ci wàllu politique bi. keneen ku wax leneen feneen la ko waxee. feneen la ko waxee ginnaaw moom Sud Quotidien laas moom leneen la wax. laas nee na Boun Abdallah Dionne di tout Boun Abdallah Dionne wax na lépp ci lan Amadou Ba inaugure le centre de santé de Sakal estimé à plus d'1 milliard ca Sakal moom Amadou Ba ba mu fa demee lu toll ci benn milliard benn centre de santé boo xamante ne xayma nañ ko ci benn milliard. santé bu riche foofu la ca Sakal macha allah l'administration territoriale étouffe l'opposition yaa Oustaz. Boun Abdallah Dionne. ba tey ci kàddoom ñi nga xamante ne moo di administration bi fi mu nekk nii dafa mel ni dafa xoj rek. ñii di opposition bi bañ leen ñu noyyi. relation avec Macky et Amadou Ba ambition pour le Sénégal présidentielle de 2024 ak lu ni mel Boun Abdallah Dionne di tout. yooyu yëpp moom Abdallah Boun Dionne daal na ci yëkkati ay kàddoom ngir indi ciy leeral Vox Populi nee na feu rouge pour opposant feu vert pour candidat de Benno Bokk Yaakaar ba tey li ma la doon junj léegi moom la Vox Populi moom it dëggalaat nee na en tout cas feu rouge la ñuy taalal ñii di opposition bi feu vert la ñuy taalal candidat bu Benno Bokk Yaakaar muy kii fu ko kii rek fu kii mu kii fa. Vox Populi ñëw ci ma ne mu waay ñu ko sa kii bari na si. damay bañ ñu jël si 15 hectares du tapis herbacé parti en fumée foofu la ca ranch de Doli benn feu de brousse koy waxee sax waay olof bi feu de brousse mooy àll bi tàkk lu bëri. mooy kii daay waaw. daay genn daay gu lakk. ak daay gu tàkk. daay gu tàkk lu toll ci fukk ak juróomi hectares loo xamante ne lépp ñax la woon. daal dina tàkk ba jeex Vox Populi ca ranch de Doli ca Jolof. loolu mën na jur nag ci jur moom. waaw man de parce que jur gi ma xam nga. baaxul ci jur ci mboob moom ci la ñuy dundee. waaw surtout. te xam nga nawet baa ngi doog a jeex daanaka. waaw nawet baa ngi soog a jeex te loolu moom baaxul macha allah. te yooyu nag yi koy faral di wax en général. mooy ku sànni dara rek. waaw xeeb ko ci jamono tàngaay gi ak mbooy ak ngelaw li moo koy taal. wallaay ndeysaan. am na ñoo xam dañuy tux cigarette jaar ci yoon rek sànni waaw loolu nag mën na boyal ak mbooy. mën na ko boyal. surtout mboob mu wow mi jamono ji. mën na ko boyal yooyu mat nay bàyyi xel ndax loolu ci la jur gi di dunde te loolu la ñuy yaakaar dunde ba déwén. wallaay ndeysaan. du dëgg wallaay doy na waar l'observateur ñëw ci leneen nee na directeur de cabinet du président Macky diagnostic d'une instabilité chronique journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk Senghor et Diouf ont eu chacun deux DIRCAP en 20 ans Macky en est à 8 et en 11 ans journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ci doxalinu président de la République Macky Sall l'instabilité dans le caractère de l'autorité les hésitations
ou changement d'humeur journal bi ñëw ceeg ñun ci xatam bu njëkk Rewmi Quotidien après les politiques et la société civile des agrégés de droit corrigent la DGE ba léegi ak doxalinam di direction bi ñu dénk wàllum élection yi yenn ci ña nga xamante ne ñoo agrégé ci wàllum droit maanaam di yëngu ci wàllu yoon ñu ngay corriger nag doxalinu kii di DGE ci wàllu doxalinam jamono jile Rewmi Quotidien ñëw ceeg ñun ci xatam bu njëkk loolu moo ndar képp li gën a fees ci boppuk yéenekaay yaw Oustaz dama ciy taftal rek la pensée du jour tey jii tey sport amul xanaa ginnaaw sport tey dama ko sote am ko sote waaw tàggat yaram tey dama ko sote ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di la pensée du jour. ok bismillah. la pensée du jour Abdourahmane tey damaa sote kii bi tàggat yaram bi maa ko leb ba suba incha allah. yaa ko leb daal maa ko leb waaw. yow léegi moom nga koy leb wala mën nga koy leb. yow laa koy leb. ah d'accord lebal naa la bëgg ma fay la. ah maa bëgg ma fay la. am problème lebal naa la ko. waaw merci jërëjëf. sama waay nga yow ma taxaw nag. yow dañ def lu la neex. sama waay waaw maa ko wax waaw. defal lu la neex man maa la garanti. jërëjëf. wala laal ma laal ko. sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. kaddu yi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. xam nga kii Karim Wade. waaw. Karim Wade campagne ni xam nga la fii ñoo ko moom fii loolu la dégg ci wolof fii ñoo ko moom. yaay tudd Karim Wade. mais li kon nam dafa war a ñëw. moom dafa war a ñëw sax est-ce que. dafa war a ñëw kay commencé yëngal kay fii ñoo ko moom. gars yi nee nañ mu ngi ñëw de nee nañ préparé defar na valise am de. ñu ngi koy xaar. waaw ñu ngi koy xaar mu ñëw. ñu ngi koy xaar bienvenue. ñu ngi koy xaar de soyez bienvenue. tabarkalla ak ci pensée bi Serigne Cheikh la. la pensée du jour Oustaz doo ma gaañ. la pensée du jour gis nga Oustaz. non sëñ Cheikh la ilaha illallah yan nañu ko yàlla fayal. amiin yaa rabbal aalamiin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. njaboot gi mu fi bàyyi yàlla taxawu leen. amiin yaa rabbal aalamiin yegg l'émission yi à merveille. amiin yaa rabbal am Serigne Moustapha Sy Al Maktoum yàlla guddal fan wi loolu wéral cër yi. amiin yaa rabbal aalamiin. macha allah réew mi ku fi bëgg a dund. nekkal ci say farata rek. te bañ a bàyyi xel. ñi lay wax safaan. wallaay réew mi ku fi bëgg a dund. réew mi ku fi bëgg a dund. nekkal ci say farata rek nekkal ci say farata rek. te bañ a bàyyi xel ñi lay wax safaan. xam nga réew mi moom la Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh daan faral di wax. naan mbott yi tëb nawet. ku leen bëgg a tàccu sa tool booy. billaahi waaw mbott yi tëb nawet yëpp nga bëgg leen a tàccu sa tool dafay booy moo tax. yow bu la wóoree yaa ngi ci sa farata. yow dund sa farata rek. wallaay ndeysaan mais ñiy wax safaan nag di def yu ko xamul bu mu la intéressé yow bu la loolu ñor. wallaay ndeysaan. parce que am na koo xam ni bëgg laa teg stress. wala bëgg laa gàllankoor mooy tax. saa su nekk mi ngi sànni ci yow safaan rek. du gis mukk lu baax ci yow. déedéet mukk. du ko sa xool. comme nag moom du xool lu baax ci yow intéressé wu ko. yow fexeel ba yow nekk ci sa farata yow nekk ci sa bopp. en tout cas bu kenn dox sa digganteeg sa borom. très bien bu kenn dox sa digganteeg say morom. très bien. yaa nañu yàlla dolli si tur defal ñu dégg ak topp. amiin yaa rabbal aalamiin. ku la tee naan sa café. ma ngi naan café moom. ku la tee naan sa café. mi ngi naan café. fexeel ba yow sa kaasu café googu bu la ko kenn tee naan. naan ko ba pare rek jàpp sa ñàmbur. très bien moom bu naanee bosam baax na bu naanoon bosam yow nga xam ni. naan nga sa kaas moom la rek. macha allah jërëjëf loolu mooy la pensée du jour ak sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moom sax ci moom la ñuy des. ak mais waa Régine ndax parce que ñoom mën nañ joxe seen xalaat ci pensée bi. waaw après enregistré leen ko vocal ngeen envoyé ma ko enregistré leen ko vocal ngeen envoyé ma seen pensée. da nga koy góor gi Malick Niang rek. voilà amul problème waaw def leen ni góor gi. comme ni mu koy defee. da koy góor gi Malick waaw. waaw incha allah. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di génnuk àddina ki nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy ibnu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moom mi ñu joxe ki yoom léegi pensée bi léegi macha allah. moom mi yaw Oustaz di li ñu dund nag ci weekend bi ñu génn ci ajuma ji mu daal di wuy ji boromam ñu di ko jaale ñëpp ñi nga xamante ne ñoo di famille bi ci di famille maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy famille Tidiane famille diine ji yëpp macha allah moom mi nga xamante ne moo di doom di si Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak soxna Aïda Dem mu ngi génne àdduna nag ci àjjuma ji daal dinañu ko denc foofu li ca Tiwaawan ñuy ñaan yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko
xare ko àjjana yokk ay leeram boole ak baayam ba ca jannatul firdaws ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko jaayee ñëpp jaale ñëpp tàmbale ko ci xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ak njabootu Mame Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy jaale ko Serigne Moustapha Sy Al Maktoum al Murshidul Am ak njabootu Moustachidina Moustarchidaat yëpp ak képp koo xamante ne rek xamme nga ko woon wala sopp nga ko woon wala dara nga ci diine ji ñu la koy jaale di feddali suñu kóllëre rek suñu cofeel ci njaboot gi yaa Oustaz. acc ñu jaalewaat ko bu baax a baax comme ni ma ko waxee léegi moom moomu di Serigne Babacar Sy ibnu al Maktoum yal na yàlla dolli ko ay leer xam naa boo xoolee jëmmam di nga xam ni dëgg sëtu Serigne Babacar Sy la boo di nga xam tamit njabootu Serigne Cheikh la macha allah métti na nag waaye la Serigne Pape Malick waxoon rek nii ñàkk bu jotee ku nekk la nga am ngay ñàkk wallaay ndeysaan waaw te yàlla jëlul alalam waaw yàlla alalam la jël comme alalam la jël nag liñ mën na wax rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon yal na yàlla dolli ko ay leer comme ni nga ko waxee yàlla wanale ko ay baayam ndax ñu ngi ko denc foofu ca Tiwaawan ca Medina muy quartier bi ñu naan wooyee Njàndaxum ci wetu papaam ak yaayam fa lañ ko denc ak papaam di sëñ Pape Malick Sy foofu lañ ko denc ñooñu yàlla nañ ko teeru teg ko ci loxo ay maamam ñu tàbbal ko aljanna bi xurmati nabi alayhi salaatu wasalaam macha allah yaa Oustaz. waaw comme ni ko ni ngeen ko waxee yéen ñëpp rek yàlla na àllaaxira nekk noflaayam li ñuy ñaan yàlla mooy mag ñi gàttandu ko wanale ko ak i baayam ak i maamam ndax ki nga xam ni njaboot la sët la doom la bu fekkee ñi nga xam ne mooy ay waajuram kon nag yàlla na àllaaxira nekk noflaayam bu ñàkk jotee nag kenn ku si nekk usaatu rek la nga am ngay ñàkk kenn du ñàkk loo amul yal na yàlla woyofal suuf si kawam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ayca ma ngoog macha allah am na solo jërëjëf yaa Oustaz loolu laa leen indi loon tey sant naa la gërëm naa la sama nijaay tabaarkàlla ci kanam yàlla ñu ñëw ci kàddu askan wi kàddu askan wi incha allah benn vidéo bu ma leen bëgg kii bu ko defee boo ñuy jox waaw tabaarkàlla ci jiwaale antenne bi incha allah tabaarkàlla may xanaa ci wàllu ndox mi la da ndox mi la wala lan la wala surprise la déguerpissement yi ok te tëggeej acca kon baax na mi ngi noonu kon daañu ci ñëw léegi incha allah di nuyu Imam Fall foofu la ca Tëngéej Ndar gu ndaw ñu ngi koy nuyu baax Imam Fall di ko ziyaara di ziyaara tamit Baye Ibrahima Wade di ko béggee bu baax fa tabaarakallaahu waaye dem ba Gorom 1 fekk fa sunu bàjjen Ndeela Samb maa nga foofu ca Gorom ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax dem rek yaay Aram Maar mi ngi ñëw ci man di ma wax di ma feeñalal cofeelam ci man yaay Aram Maar maa ngi koy nuyu motam bu baax di ko ziyaar di ko béggee kon xam naa ni ñuy def mooy dañuy rek dem jël bàkk bi ñëw ak Oustaz Papa Kane ci ay bés bi incha allahu taala kon bismillah Abdourahman جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند باب asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf waaye rek Abdourahman Babacar jërë ngeen jëf yal na yàlla defal leen jàmm ñu delluwaat rek àndati santati yàlla julleeti si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ànd ak li nga xam ne mooy ay dénkaaneem si suratul xujuraat inna ginnaaw aauzu billahi min alsheytaan irrajim bismillahi rahmaani rahim innama almuminuuna iqwatun fa aslixuu bayna axawaykum wa taqu llaha laallakum turxamuuna mu nekk ci suratul xujuraat yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi jaarale ci làmmiñam mu ne innamal muminuuna yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci parti mu'min ixwatun ay frère ngeen yéen ñëpp ay mbokk ngeen comme ay mbokk ngeen nag bokk loo xam ne mënoo leen ko séddoo loolu ngeen bokk muy diine loolu ngeen bokk muy société na ngeen góor-góorlu ba rafetal ko ngeen yéwénal ko kenn ku nekk làcc wu mu ci am ngeen jox ko ngeen xam ni loolu la ci moom beneen bi bu kenn blessé morom ma bu mu doon kàddu bu mu doon jëf bu mu doon lenn loo xam ne rek bu ko defee mën naa gaañ morom mi
ba mu rey ko sax mën na faa àgg ndax yenn saa yi nga gis nit koo xam ne da lay def loo xam ni da lay naqadi mbaa mu jaaree fa sax sa bakkan des si mu ne na ngeen góorgóorlu te ngeen ragal yàlla yéen ñooñu nga xam ni yéen a nekk si parti iman bokk loo leen mënta séddoo mu ni seen mbir yëpp nag bu dajee na ngeen xool li si gën a rafet ngeen jëflante ko waaye jëflante bi lu mu mën a doon wa taqullaha na ngeen am ragal yàlla gannaaw ragal yàlla gi nag bu amee laallakum turhamuna yàlla mën naa wàccee yërmande si seen kaw kon nag liñ siy dégg mooy ñun ñëpp ñu góorgóorluwaat xam ni ñi nekk si daairatul mu'min am nañu parti boo xam ni mooy ñu yéwénal ñu rafetal diggante yi yéenente jàmm ànd te yàlla tax bokk ragal yàlla ndax yàlla xool nu bëtu yërmande loolu la ñu jox tey si suratul xujuraat wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yow Oustaz xam nga aaya bi buñ ko déggee rek nekkin wi dana rafet nekkin wi itam dana baax nekkin wi dana mën a yëwen te mooy islaahu zaatil bayn kenn ku nekk sa diggante ak sa moroom nga rafetal ko moo tax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu loolu la ci yàlla soxla fa aslihu loolu la ci soxla bàyyente xel man ma bañ a blessé sama nijaay itam bañ maa blessé man ma bañ laa lor ci jëf bañ laa lor ci wax loolu mooy li jaadu waaye itam su ma giseen tamit diggante sama nijaay tonton Gallo ak El Hadj Pape Kane seen diggante ñagas am na ci war naa cee dox islaax zaatil bayn war naa cee dox wax nañu sëñ Babacar Si radiyallaahu anhu loolu daf ko jaral lu nekk même su ko fekkoon waxtu julli jot mu fekk muy defare ay nit boo ko soññee ne ko waxtu julli jot daan la li may def julli la ndax ñaar ñi yàqoo ma di leen defar loolu tuyaaba gi ci nekk kenn xamul nu toll kon war nañu bàyyante xel bu baax a baax ci sunuy biir bañ a lorante ci kàddu bañ a lorante ci jëf léeg-léeg nag dara du ko waral lu dul bakkan waaye dara du ko waral du am benn dalil lu dul bakkan rek moo koy waral waaw Pape Kane neexuma rek boo ko laajee lu tax neexul du ko mën a wax bakkan bi rek moo tax loolu nag mat naa bàyyi xel sama alxaaji Pape Kane. àddina ñun li sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz doon wax ne dañuy wax ne dañu jullit lañu tey julli di ñaan gis nga bu ñu toppoon julli gi rek importance julli gi ñëw ci ñun yaakaar naa ne ayaat yi dinañ ko dégg à merveille kon kenn dootul sonn comme ni ko Sall waxee léegi mais dafa dem ba mujj gi ñun suñuy jëfin dañuy wuyoo ne jullit lañ alors que ne problème bu ñu am ci suñu biir kër wala bu ñu am ak suñu soxna wala bu ñu am ak kenn day law ba suñu bërëbu liggéeyukaay day law ba ci mbedd mi ki ngay dajeeg sax pakkasalu wala sa loxo laal ko sax ba ci biir bis dañ ko fay fësal te pourtant dañuy wax ne ay jullit lañ mais kon suñu ñàkk dégg alxuraan ak suñu ñàkk dégg importance su jaamu yàlla moo ñuy waral souvent man gis nga boo ñëwee di wax di xët-xëtal di wax wala di yuux dama lay ree ne pat ba nga wax ba ne gërëb ba wàcc ma wax la li ma lay wax noppi bu ma la tontoo benn tontu ñaari tontu fa lay yem diñ naan xuloo ñaari nit a koy def te la plupart échange bu bëree rek boo moytuwul la fay jëfe musiba am ndax seytaane day am occasion yow man da ngay xulool wala ma ne la yenn saa yi nag bu ma la kiiwul ba kii damay muslu seytaane ci sama biir fu ma la gisee dinaa la moytu fu ma la gisee ne a'uuzu billahi